seetaan muy nuyu particulièrement kenn ku nga xam ne démb wax fa dëgg neex yàlla témoignage bu am solo def ci matinal bi Abdou Aziz archiviste sa Saint-Louis wax fa dëgg neex yàlla daf ñuy suivre fajar gu jot jaajëf yow ak sa collègue yi ngay liggéeyandoo yépp ñu leen di jaajëfal baax ndax seen dose matinale ñoo leen koy jox altine ba juma 6h30 ñu àndax yéen waxtu yu jotee nag dañuy jàll ci yéenekaay yi xëy fësal doore ko yéenekaay groupe des médias di la tribune dafa ñëw ci diggante kii di président Macky Sall ak Aminata Touré ñaar ñi nga xam ne ñaari doomu penn ndaar yi Maram ak Birane duñu ànd te duñu tàggoo donc ñu ne nag 10 ans de combat yu nga xam ne ni wax fa dëgg neex yàlla Aminata Touré amu ci daraay profit waaw nee nañ nag wax fa dëgg neex yàlla amu fi daraay profit te moonte de nag bu ñuy fàttali ndax fàtte xaju fi ne Aminata Touré moom mi d'accordul woon ci 3e mandat bu président Macky Sall te ñëpp ñu fi waxoon ci mbirum 3e mandat yi xam nañ ñu leen def ku yeboo laaj ko Moustapha Diakhaté ñu lay nuyu bu baax doyen Moustapha Diakhaté mu ngoog yéenekaay bi nee na nag 10 ans bu nga xam ne Mimi Touré mu ngi ko àndaax président Macky Sall te wax fa dëgg neex yàlla jàpp ñu bàyyi ñu te amu ci gisu si boppam ndax saa su ne ñu bu leen neexee ñu dugal ko frigo bu leen neexee ñu génnaat ko fu mu nekk nii nag génnaat nañu ko def nañu ko tête de liste nationale yéenekaay bi si la def ak taxaw seetlu ñëwaat ba tey ci li nga xam ne rek moom moo xew ci Mountaga Sy directeur général bu APIX nee nañ wax fa dëgg neex yàlla la ñu def sabotage bi nga xam ne jot nañu ko def li mu yàq ci ay koppar kenn mënu ko xayma bien bon nag ñu bàyyi ci xel bu baax waaye it njombe la nga xam ne moom la naroon andi fii ci réewum Sénégal jëm ci ay sabotage yu ñu def si fu tolloo forêt classée bi ñu ngi leen di wax rek forêt classée léegi bu ñu fay agressé ñooy waajooju ñu fa doon waaj a dagg bopp bi ay nit di fa génne di def ay sabotage jot na nag ñu dugg ci forêt classée boobee raxas ko ba mu set ndax wax fa dëgg neex yàlla defkati ñaawteef yaa ngi fay nekk cette fois ci terre bi la ñu laal kii di Omar Gueye xaritu Yacine Seck ministre Omar Gueye moom nag tontu na kii di Barthélémy Dias moom nee na ko wax fa dëgg neex yàlla sa recrutement boobee nga def bien boo nga xam ne du fi jàll sa recrutement boobee nga def du fi jàll te Omar Gueye dina si ñëwaat ci biir yéenekaay bi ci beneen yéenekaay ñu dem ci Vox Populi lu yëngu lu nekk la ko yëngal la ko ëpp doole parti démocratique sénégalais nag dafa yëngu te li leen yëngal du lenn lu dul investiture yi am na ko xam ne ni gàddu na ay kaakaam ak ay dëbësam wan ginnaaw parti démocratique sénégalais muy Mayoro Faye ko xam-xamoon ko ci parti démocratique sénégalais moom nag dafa jàpp ni 19e position bi ñu ko teg ci investiture yi du ko nangu moom du koo xam ne nii dañu koy sànni sa ginnaaw. te nag national wala liste départementale. est-ce que defuñu ko liste nationale en tout cas fu mu national ou départemental 19e position la ñu ko yóbbu nee na wax fa dëgg neex yàlla moom Mayoro Faye la muy tekk ci biir parti bi ak li mu liggéeyal Karim Meïssa Wade war koo mën a trahir ba 19e position nee na parti bi du ci kalando du ci saret du ci witir moom parti bi Boeing la ci donc xalaat c'est que Mayoro Faye bi Abdoulaye Wade di investir ci lu jëm ci ñuy jëm ci élection législative bi Mayoro Faye c'est lui le président de la commission en charge des alliances électorales en plus d'être le président de la commission communication du Parti démocratique sénégalais moom mooy président commission en charge des alliances électorales donc alliance bu ñu war a taxawal nekk moom ci turu PDS moo ci war a waxtaan à part bien sûr alliance ak génne quoi à part Lamine Thiam mi nga xam ne moom lañ teg ci bopp kuréel yépp mais c'est assez donc tey alliance bi nga xam ne moo am ci wàllu moo ko doon waxtaanee ci biir PDS moom moo ko doon waxtaanee xam naa bi ñu ko waxtaanee après dañ ko jël tekk ci 19e place mu ne mu ko jot a daal Mayoro Faye kon nag moom wane na ginnaaw nee na pare na ci li nga xam ne mooy parti démocratique sénégalais le parti démocratique sénégalais perte bu mag la am na temps moom dong lañ doon gis te du moom kese moo nekkoon image parti bi et depuis longtemps c'est Mayoro Faye c'est depuis longtemps qu'il est au sein du parti démocratique et président groupe parlementaire démocratie libérale également moom Ablaye Faye notre papa ba muy nekk d'abord journaliste Énergie FM moom la doon àndal boobu Ablaye Faye mooy président conseil départemental bu Dakar donc ça fait assez longtemps qu'il chemine aux côtés avec le Parti démocratique sénégalais moom it président groupe parlementaire liberté démocratie xam naa dinañ si ñëwaat ci biir moom am na yeneen kay bu wax moom it démissionné na moom Mbacke Ba la door li beneen bi bu mag bi moom mooy jiite woon assemblée nationale groupe parlementaire bu PDS sëñ Modou waaw moom it démissionné na Cheikh Mbacke Bara moom it dafa jàpp ne dañu ko trahir man c'est que ñoom woy Abdouraas bi lañ leen war a tegal quoi Cheikh Modou kii mooy Cheikh Abdou Cheikh Abdou Abdou mooy bokk gis-gis ñu ngi noonu Cheikh Modou Bara Dolly Ba
ñii Abdou Rassi lañ leen war a tegal ñoom ñëpp dañ leen trahir ma ñàkk sama ndey yaa ma trahir boobu. ak finalement donc soit c'est Yewwi Askan Wi qui moom moo tas PDS. Yewwi na Mayoro Faye Yewwi na dolli menn ma. bon donc Yewwi na leen. opposition pas caché une autre. keneen ku yeeweeku tamit moo di Kalidou Niass. moo tax man gëmu seen démarche boobu laa gëmu. seen booloo boobu coalition yi opposition boobu noonu stratégie boobu nu ñu koy woowee alliance stratégique. en tout cas Kalidou Niass moom it war na ginnaaw alliance stratégique là en plus. loolu la ñu wax dañuy ànd liste nationale liste départementale ku ne bay waaram. proportionnel pour dem ci kër te alliance boo gis dina am ay frustré parce que dina si am ñu si gis seen bopp am ñu si gisul seen bopp ñeneen gisuñu seen bopp Mayoro Faye war na ginnaaw Kalidou Niass moom it nee na gisatul boppam ci coalition gëm sa bopp war na ginnaaw Bougane Gueye Dany Mimi Touré nee nañu choix mënta gën a baax boobu ñu def ka ko xam ne moo di Mouhamadou Moustapha Diagne moom gannaaw ba ñu tànnee ki nga xam ne moom mooy Mimi Touré def ko tête de liste nationale li ma leen doon wax sànq Omar Gueye nee na aucun inspecteur du travail ne signera le contrat jëm ci Barthélémy contrat yi nga xam ne Barthélémy Dias def ko defal Guy Marius Sagna ak capitaine Touré président Macky Sall tey jii lay lancé la ma fi doon wax sànq keroog naan 8 transfert mais transfert cash yi ñu waroon def jox ko ndimbal li ñu war a jox ñi koy tëwoo dëgg plus de 500000 ci ay doomu aadama yi nga xam ne foyer yi ñu jàpp ne kon seen loxo jotu seen ginnaaw gobar jaasi la ñuy dundee mu mel ni nag président Macky Sall lancement bi tey ji lay doon jëm ci koppar bi ñu leen war a jàppale ndax nag nee nañu réew mi dafa metti ban transfert nu mu tudd xam naa ne waxuñu man maa fi waxoon 8 transfert keroog maa xalaat dañuy 8 transfert ba sonn ñu dem ci li nga xam ne moom mooy Walf Quotidien axe Yewwi Wallu pourquoi ça peut faire mal ñëpp xam nañ ne coalition Yewwi Askan Wi ak Wallu bu ñu joxantee loxo te mu dëggu si ñoom bu ñu demee nag assemblée nationale wax fa dëgg neex yàlla mën nañ sonal lool nag coalition Benno Bokk Yaakaar yéen a kaay bi si la def benn taxaw seetlu le vrai journal dafa ñëw ci Abdoulaye Diouf Sarr mais dafa mel ni daal bàjjenam am na doole lool nag ci ngornement bi ndax kenn du ko laal waa kër docteur fu mu nekk nii gis nañ ne fépp ay jàmbat la ay scandale ci kaw scandale mais terewul moom mi nga xam ne mooy Abdoulaye Diouf Sarr ba tey kenn laalu ko géej gi débordewul sagar xeeñul fu mu nekk daal moo ngi taxaw di liggéeyam bu laajee sax saa waay jékki-jékki jaajëfal ko nekk liggéey bi rafet na en tout cas loolooy laaj ñu dem ci ba tey santé ak Le Dantec Le Témoin dafa ñëw ci la nga xam ne moom mooy xeeñ si defaraatu hôpital Le Dantec dafay xeeñ neexul benn yoon nag ndax nee nañu fu mu nekk nii nee nañu dañuy defaraat hôpital Le Dantec waaye soo mayul site ba ci boppam mën nañ raser Le Dantec ba mu jekk peut-être tabax ko feneen mais site ba ci boppam nee nañu am na ay indiens yu nga xam ne nii teg nañ ko bët teg nañ ko bët fu mu nekk nii te noonu nee nañ avec la complicité de courtiers d'État xam nga lii nii taxaw di ko wax ci ngir yàlla Le Dantec taxaw di ko wax ci am réew sax ngir yàlla Le Dantec foofu nekk nga ni da ngaa bëgg Sénégalais yi fal la nga nekk député à l'Assemblée nationale nga taxaw di seetaan li ñu koy wax ci am réew wax fa dëgg neex yàlla Le Dantec boobu de fa mu nekkoon nañ ñu ko fa sampaatal rek dëgg bu ñu ko rasé ba mu setaat it nañ ko yëkkatiwaat rek waaw fa dëgg ngir yàlla jàpp leen ci rek Le Dantec fa mu nekk gëw mën a xam nga dafa placé nag ba ci bërëb ba dafa placé bu placé pour ñun la placé pour ñun la ñu askan ñun la placé ñii di faju ñun ñuy faju ñun waaw donc ngir yàlla boo leen ko rasé rek tegaat leen ko fa Sud Quotidien dafa ñëw ci alliance Yewwi Askan Wi Wallu contre président Macky Sall opposition nee nañu opposition fu mu nekk joue le coup kaw ndax nag ñaari coalition buñ demee ba si législative bi ñu gagné leen lan lay signifier foo xam ne nii Abdoulaye Wade mi ngi sa Khalifa Sall mi ngi fa Ousmane Sonko ngi fa yeneen ci ay kàngam ñoo ngi fa ñu dem ci législative bi ñu daaneel leen loolu lan lay signifier. ban ki mu wax loolu Babacar Fall. Sud Quotidien moom moo ko Babacar Fall bu GRADEC expert électoral la bien vu. xelam nag moom moo gisee fii nag. analyse politique la. moom bu ko waxee c'est parce que am na fu mu ko teg. moom dong moo gisee fii. les termes du deal ndekete bëgg ngeen xam yéen fan lañ waxtaanee Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal ndekete waxtaan bi yëpp mu ngi dooree sa Doha. Karim Meïssa Wade moom fa mu nekk la doon négocier sa Doha xam nga ñii fu mu nekk ñii dañuy daw Dubaï ndax koo ne kañ dem Dubaï mu ne merci boo doon may bii sax ñu ne merci mais moom sa Doha ga mu nekk fa la doon lijjantee li nga xam ne moom mooy négociation yi si digganteem ak Ousmane Sonko ak ña nga xam ne mooy waa Yewwi Askan Wi foofu la accord bi amee accord bi ñu signé ko ak diggante Mamadou Lamine Thiam bu parti démocratique sénégalais ak Khalifa Sall ba ci dimanche si guddi jàppale ni ñu ngi nekkoon ci li nga xam ne moom mooy waxtaan bi lan moo tax nag Bougane Gueye Dany gëm sa bopp mënul àndax dafa am front nga ni Bougane Gueye Dany ani lan moo tax mënul àndax
yenn responsable politique yi ndax ku nekk ñëw na waxtaan ak moom pour ànd ak pour bu boole ko ci coalition mais andi lan moo tax Bougane Gueye Dany mënul ànd ak ñi nga xam ne moom mooy leader politique yooyu en tout cas yenn kaay bi def na ci taxaw seetlu impossible accord entre gëm sa bopp et plusieurs coalitions ndax ku nekk nag wax na ci ku nekk wax na ci te les locales yi ñu génne bu leen fàtte ne ëpp na 100 000 voix 121 000 voix am na ko donc moom jàpp na ne moom mooy troisième voie politique fii ci réewum Sénégal bu ñuy wax politique nee nañ kenn mënatu ko fee génne donc loolu tax na mu pesé moom jàpp na loolu te nag waa Yewwi Askan Wi waa wàllu ku mu ci manti doon it moom dafa jàpp ne peut-être moom bu fay dem it dafa am nu mu fay demee kenn du ko soofantal comme Mayoro Faye lu muy bañ ñi def ñu def ko clando moom loolu lay bañ en tout cas loolu bokk na ci ay ref li nga xam ne moom moo tax nanguwul dem ci yenn ci ay coalitions yi. on dit que la démission de Kalidou Niass. c'est également la même chose que ni Mayoro démissionné fële parce que fañ ko tegoon ci ba ñuy def investiture yi. liste bi fi ñu ko dugaloon. position bu ñu ko joxoon. clando lañ ko defoon quoi. waaw exactement. parce que tamit investiture yi coalition ba am na ñoo xam ne ñooy clando yi. donc source A boobu nga génn noonu bëggoon naa xam front pur bi ci biir Yewwi Askan Wi. aja ñu dem ci. waaw. alliance stratégique avec Wallu Sénégal une fronde à Yewwi Askan Wi parce que nag dañu jàpp ne ñenn kese ñi nekk ci bopp bi Khalifa Sall Déthié Fall Ousmane Sonko ñoom ñoo daje seen daje defar seen i liste am ñu nga xam ne nag mer nañu si parce que démb am na yenn kaay yu si ñëw dikkaat si nee na ñooñu ñoo daje def seen liste tànn ñi ñuy tànn investir ñi ñuy investir donc mu commencé am ay fronde si biir en tout cas am na ñu si gisul seen bopp foofu tamit. waaw am na ñu si gisul seen bopp tamit ci li nga xam ne moom mooy investiture yi sànq maa ngi doon ñëw ci ñu dem ci le soleil dafa ñëw wax lu am solo sabotage bi nga xam ne moom moo am wax fa dëgg neex yàlla bu train bi nga xam ne buñ ko sabotee njombe lu nekk xaj na ci lu nekk xaj na si tey ay sénégalais bu ñu nee ay sénégalais lañu te di tay la bakkenu ñenn ñi wax fa dëgg neex yàlla nañ ci bàyyi xel mais waxuma la sax ay câble ñu ci mais gis nañ fi ay égout kubéer yi ñu si daan def fii ci Sénégal da ngay gis ñoo xam ne dañ koy sàcc di yóbbu tey nag fii lu teer bii ay câble lañ doon rocc di ko yóbbu boo xefee ñu jaay ko ñu dem di ko jaay nañ waxante dëgg li nga xam ne teer bi nga xam ne balaa muy daw ñu sonn nañu coow nañu ko bu ne mu naroon nekk feeraay fii sénégalais wax ba sonn mu commencé daw yéen ngeen di rucc ay fii ak ay câble di ko jaay nañu waxante dëgg tremblement de terre la ko te mënut a fay borom ba léegi te naru ko fay tamit parce que bu fekkee at mi. 100 jours 3 milliards. nga war a fay 40 milliards. 100 jours 12 milliards. kii un an bi 12 milliards. waaw nañu waxante dëgg kañ lay fay boppam. le quotidien acte de vandalisme sur le tracé mu ngoog terre des câbles sectionnés entre Kër Mbaye Fall et Yëmbal moom moo causé woon démb perturbation bi ñu bëri gis nañu ko si Barthélémy Dias moom Omar Gueye mi ngay defanteex moom ndax jëm ci li nga xam ne moom mooy wàllu recrutement bi ñu jàll ci li nga xam ne moom mooy l'entente de tous les dangers pour Benno Bokk Yaakaar entente la ba nga xam ne nii bu amee réussite mën nañ wax ne dinañ faagaagal waa Benno Bokk Yaakaar bu fekkee am na réussite Sénégal bokk gis-gis liggéey ñoom jàll nañ ci contrôle bi mooy Birahim ni ñu doon wax sànq Sénégal bokk gis-gis bu Pape Diop mën nañ wax ne am na expérience politique parrainage normalement waruñu ko ci mën a téye ki nga xam ne moom mooy Sénégal ñoom Thierno Bocoum fu ñu nekk ak ñeneen ñi ñoom it jàll nañu am na si ñu nga xam ne nag mooy ñi ñu téyegum pour le moment am nañu possibilité rocci dugalaat ngir defaraat seen i signature gaw ma ne nag dinañ mën a am dinañ fi téye ay nit ci wàllum parrainage peut-être dinañ wax ne demal defaraat rek ana Maam Wade alkalima Samba borom jam-jam ya sa gànjool président Abdoulaye Wade nee nañu Wade tête de liste à 95 ans tête de liste à 95 ans ñëpp xam nañ ne Abdoulaye Wade même buy am téeméeri at sax politiquement bu dikkee Sénégal léegi ñëpp xam ne dikk na politique balaa muy neex dëgg fii ci réewum Sénégal Abdoulaye Wade dafay wàcc AIBD di daw nànk Sénégal yi di ko topp ba biir Dakar loolu moom rek moo ko fi am bain de foule boobu noonu moom rek moo ko fi am alkaali Massamba Mayoro Faye Cheikh Baket Dolli bis Macky Sall ko woon am ko Sénégalais bi ma bëgg ku ñu folli góor gi dolli ñu góor gi doole doyaluñu Sénégalais ku ñu folli rek Sénégalais moo bëgg ku ñu folli ñu ne namm nañ la borom bu ñu faloo 2012 ak léegi dundagul na fi benn coow bu mel ni coowal monument de la renaissance africaine mais Sénégalais fàtte nañu ko ndaay walaay léegi ku follee ko doon buur ñu jeexaleex Mayoro Faye kon coalition Yewwi Askan Wi Aïda Mbodj moo nekk deuxième sur la liste proportionnelle moo topp ci ginnaaw Ousmane Sonko respecté nañ parité
Mayoro Faye moom wax fa dëgg ne 19e place lañ ko def mu ne je tourne la page du PDS Karim Wade m'a trahi do ak li ma ko liggéeyal lépp tey ji lii la ma teere lii mooy añ bi tey Cheikh Mbacké Dolly nee na le PDS mooy m'a trahi entre eux et moi c'est fini donc PDS moom it yëngu na te lu yëngu lu nekk la ko yëngal a këpp doole la leen yëngal moo di législative yi kon nag Yacine su dee soob na borom 8h02 moo jot ñu jox rendez-vous gars yi kon ëllëg ci yeneen yéen kaay en attendant El Hadji Mouhamadou Mansour Diop le député du peuple borom investiture yi nga xam ne ñëpp moom la ñuy xaar ñu investir ko ñëw ci titre journal attee ñi violé waate ak ñi rey ay nit la ñuy attee ñi dagg fiil yi nga xam ni mooy fiilu terre bi loolee di kàddu yu Mountaga Sy bu ñu leen jàppee ndax acte criminel la ko tudd